asalaamaaleykum yow mi siifar sunu sécurité dalal ak jàmm ci vidéo bu bees bi ci formation Python bi ñu ngi lay ñaan nga abonné sunu chaîne YouTube bi partage vidéo yi ngir ñeneen jariñu si. am na yu am solo yoo xam ne war nañ koo xam tey bala ñuy jàll mooy lu jëm si wàllu calcul yi opération yi ak beneen. waxoon nañ tamit ci vidéo bi jàll dañuy liggéey ci IDE bi ba ci kanam léegi dañuy dem ubbi sunu IDE bi ci kii bi lañuy liggéey. bu njëkk bi ñu war a xam mooy boo soxla woon a calcul dara yow ngay jël sa téléphone wala nga bind ko fenn loolu tamit mën nga koo def ak Python. boo ubbi IDE bi ni nga koy defee yomb na. bu dee dangaa bëgg a boole dara bindal numéro bi def plus bi def numéro bi ngay def boo entré mu jox la résultat bi. bu dee wàññi noonu boo bëggee multiplier dara tamit noonu bu dee séddale dara tamit noonu. bu mu bëggoon a wàññi dara su ma defoon lu mel ne 25.15 su ma bësee entré dangay gis ne jox na ma résultat bi. naka noonu tamit bu ma bëggoon a multiplier dara ful dara bu ma ko defee nii su ma entré mu jox ma résultat bi. su ma bëggoon a séddale dara mën naa koo séddale su ma defoon 100 ma séddale ko 20 dañuy gis ne jox na la résultat bi waaye dasee boole 0.0. bu la neexul mandarga bi rek ngay def ñaar pour mu bañ cee def 0.0 bi. su ma defoon 100 ni su ma entré da ngay gis ne même résultat bi la waaye du la si dooleel 0.0 bi. loolu mooy lu jëm si wàllu opération yi soo bëggee calcul dara ni nga ko gisee nii defal numéro bi def mandarga bi da ngay dolli wala da ngay wàññi wala da ngay ful wala da ngay séddale defaat beneen numéro bi def entrée mu jox la ko automatique. beneen bi nga xam ne war nañ koo xam mooy lu jëm si texte. boo leen fàttalikoo ci vidéo bi jàll bi ñuy def suñu premier programme dañoo defoon print. boo leen fàttalikoo su ma entré mu bindal ma lii kon lu jëm si texte ci Python suñ ko bëggee def il faut ñu def si mandarga bii nii. mandarga bii du wane ne lii kat texte la. moo tax su ma bëggoon a bind comme ni su ma entré du dem lu tax ndax texte laa bëgg a bind kon il faut mu am mandarga bi moo xam benn bi lay doon wala mu nekk mandarga bi nga xamante ne ñaari la wala benn bii nii nga defoon mu nekk ñett xamante ne si diggante bi nga koy bind. comme boo soxlaa lu mel ne texte il faut ñu soxla mandarga yi nii yéen ëpp ñu ne utiliser ci lu jëm si texte yi mooy ñaari yi nii. kon texte boo bëggee bind daa war a am mandarga yooyu. lii ab texte la benn mandarga bi laa def boo xoolee ñoo ko seq ginnaaw parenthèse yi. su ma defaatoon ba léegi su ma defoon nii tamit bi wala bi la si neex rek ngay gis ne te la koy defal. kon loolu ñu bàyyi ko xel suñ bëggee def wala bind joxe ndigal yoo xam ne si texte la jëm wala ñu affiché benn texte noonu. léegi dañ di jàll si ñu tax a jóg ci vidéo bi muy variable. yaakaar na ñu ñëpp ko mas a dégg lu jëm si wàllu variable tëj ko ubbiwaat bu bees. variable mooy lan. variable buñ ko waxee dañ lay jox benn exemple pour nga comprendre ko. mi ngi mel ne sa kër nga yor fa lu mel ne benn armoire
wala dencukaayu téere wala fooy denc xaalis. Bu doon dencukaayu téere bi danga ko soxla nan ngay def, da ngay dem ubbi ko teg fa ay téere. soo bëggee génne téere nan ngay def, da ngay dem ubbi ko génne téere yi après tëjaat. dencukaayu xaalis bi tamit nan ngay def, da ngay dugal xaalis muy dencal la ko soo ko soxlaa nga dem tijji ko génn xaalis boobu noonu. variables noonu la mel tamit ci machine. xam te day am dencukaay bi moom la ñuy wax variables, li nekk ci biir moom la ñuy wax valeur. mën naa créer benn variable. soo ko bëggee créer nan ngay def, comme su ma defee tur, ma def espace mu bañ a taqaloo, comme ma def tur, li ma tolloog variable bi mooy dencukaay bi. xamante ne buñ bëggee créer variable bi da ngay def égal. soo defee égal tur bi ban tur nga bëgg a bind exemple, loolu texte nga ko bëgg a jox fi mu toll nii texte waxoon nan lay, kon il faut mu am mandarga yooyu noonu kii yi comme lu mel ne ni tudde ko Ahmed exemple. nga gis ne lii nii comme ni ma ko doon wax léegi mi ngi mel ne mooy dencukaayu téere bi, lii moo nekk ci biiram. bu dee ci machine tamit boo créer benn variable day jël tur bii nii dencal la ko ci RAM bi. saa soo ko soxlaa boo woowee tur bii rek, boo bindee tur rek, li nekk li fi dencoon lépp la lay indilaat. bu doon numéro mu indilaat lu ko, ak loo fa mën a denc na nekk lu nangu rek automatique da la koy indilaat. loolu mooy variable. su ma defee entrée, su ma nee ko print variable lay woo, nga gis ne amul mandarga yi nii. su ma defee entrée automatique damay indil tur bii nii, mooy tur bi nga xam ne dencoon naa ko fi. nga xam ne mën ngaa bind exemple, su ma defee tudd ni nga ne maa ngi tudd lii nii denc nga ko ci tudd. saa soo woowee tudd boo ko defee print lii mooy dikkaat. léegi ma créé waat beneen variable tur, comme tuddee ko lu mel ne Fatim. su ma defee entrée dangay gis ne fii nii waruñoo bokk kon, ndax bu ma defee bii ma mujjee def day remplacer bi ma njëkkoon a def. léegi su ma defee print tudd plus tur, nga gis ne ndarey bindal maa ngi tudd nangam. nga gis ne lii mooy variable. di leen si gën a xóotal lu yomb dégg la. mën ngaa def lu mel ne a égal ñaata 5, comme nga ne b égal 10. nga gis ne variable bi moo nekk nii, lii mooy valeur bi. mandarga bi nii mooy wane ne jël naa lii denc ko si biir, jël naa valeur bi denc ko si biir variable bi. léegi su ma defoon print a plus b, waxoon nan opération yi muy calcul ak yooyu yëpp jëm si arithmétique yi mën nañ ko see def. su ma defee entrée dañuy gis ne jël na lii plus ko si lii. su ma defoon tamit c, mën naa def c ne c mooy lan, mooy su ma defee a plus b bii nii. su ma bësoon print lu mel ne c, ngay gis ne même résultat la may jox. xamante ne mën naa jël c bi exemple wala calculer dara def comme d égal a moins c. xamante ne mën nga see fawantu. su ma bësee print d da lay calculer. kon loolu mooy variable. kon gis nañ tey lu jëm si wàllu yenn opération yi. gis nañ tamit ne buñ bëggee def texte day soxlawoo mandarga yi, moo xam benn bi la wala ñaari la wala ba ñett yi. variable ni ñu ko waxee comme nañ la ko misaalee rek, nga mel ne ko yor benn kon daani xaalis sa kër, soo soxlaa denc fa, après soo kiiyee rek xam te ne day changer li nga fa denc, mën nga faa dolli, mën nga see dindiwaat. loolu mooy variable.
kon lii moo nekkoon vidéo bi di sàkku seen ngeen abonné sunu seen YouTube bi partager vidéo yi ngir ñeneen njariñu si salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu